ñu nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di si jiital monsieur le maire, di tek chef de village, di tek autorité yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy vice président conseil départemental, di suñu papa président Diop, di ci tek aussi Mamadou Mbaye mi nga xam ne suñu papa la nekk maire Dara Mbos. Tey suba ba léegi ñu ñëw ànd ak ñun ak bépp conseil départemental bi nga xam ne ñëw na fii, wala sax muy yónneen mu yóbbante, parce que tey soo gisee ñu def lii yëpp yàlla ak volonté conseil départemental la ñoo tax ñu mën ko réaliser. Donc ñoom aussi dinañ leen sant, dinañ leen gërëm. Dinañu nuyu aussi beral loxo, beral nuyoo suñu collaborateurs yi nga xam ne dañu dëkk fii si Ndiago, mun ci cité Daoudou Diop ki nga xam ne mooy président commission santé, sànq maa ngi koy wax fa la ñu demoon sànq Dele, di wax ne moom itamit jàmbaar la ci biir conseil bi. Lépp loo xam ne war nañ ko def ci dëkk yi da ciy taxaw ci wàllu santé, argumenté ko vraiment, jàppale, joxe ay argument ba tax conseil départemental du am benn problème pour voter ko. Di ci nuyoo aussi tamit adjoint tam ci biir commission bi mooy suñu yaay Ndiaye Wade, Marie Wade, bi nga xam ne moom aussi tamit jàmbaar la ci conseil départemental. Di nuyu waa conseil municipal yi Ndiago yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñoom itamit nekk ay jàmbaar, nekk ay collaborateurs yoo xam ne yàgg nañu liggéey ak ñoom, te chaque fois rek ñu ngi rappelé dëkk bi. Donc di nuyu aussi suñu yenn collaborateurs yi ku mel ne Alain Nar ak yooyu nga xam ne fi lañ dëkk. Donc ñoom luñ fi def yàlla ak ñoom ñooñu ñoo tax ñu def ko fii, parce que Ndiago moom daanaka moom mooy sama deuxième commune, parce que fii li ma fi am ci ay xarit, am fi ay wëlëre, jiital si monsieur le maire nga xam ne vraiment suñu xarit la, loolu dafa jéggi dayo. Ñu am fi aussi ay papa yu baax, chef de village bi suñu baay la, chaque fois day ñëw di waxtaan ak ñun. Pa Ñombaan ñu ngi bii aussi, vraiment nekk suñu pa ñoom Louis Thiam. Donc Ndiago bref ñëpp suñu ay xarit lañu, suñu ay mbokk lañu, maa ngi gis Mor Fall. Donc fii luñ ci def rek dañ ko fi war a def, luñ ci def rek dañ ko méritoo. Monsieur le maire yàlla moo ñu boole, ñu bokk coalition benn bokk yaakaar, bokk APR ba pare bokk génération, xam nga loolu yëpp soo ko boole. Pare aussi moom mu nekk kilifa ci département bi, parce que dañ koy fàtte très souvent, mais moom mooy au conseil des collectivités territoriales. Xam nga responsabilité yëpp soo ko boole, nga nekk jeune, ngeen bokk profil, ñaare souvent si lu ñuy xam ci politique léeg-léeg ay xëccoog ay sisënde moo fay am, mais man ak moom dañoo am ay relation particulière, mu nekk relation yoo xam ne aussi man personnellement dama ko am ak tous les maires du département. Yaakaar naa conseil départemental yi léeg-léeg dañuy déployé ci commune yi, mu am ay conflit yu bëri yu am seen diggante ak maire yi, mais Gengenew xamuñ fi loolu. Sànq la ñu jógee commune Gengenew, def lu am solo. Donc tey ñu ñëw fii nii di fi liggéey. Médecin chef aussi dinañ ko sant, dinañ ko gërëm, parce que tey xalaat bii nga xam ne moom la ñu xalaat di ko def, moom moo ko xalaat, parce que moom moo nekk suñu bras technique. Ñun ci wàllu conseil départemental lépp lu ñuy def rek dañuy woo service technique bi nga xam ne moom la concerné, ñu waxtaan ci ak moom mu orienté ñu, gunge ñu ne ñu fii dañ ko war a def. Te ñun itamit heureusement am nañu ay conseils yoo xam ne ils sont très bien conscients des enjeux. Chaque fois rek suñu joxoñee benn dëkk dañuy sawar pour dem fa, ndax lu mel nii rek lu rafet moom moo ci def. Donc liñ fiy def aussi dinañ ko rappelé toujours, wax contexte bi ñu koy defee. Wàllu santé monsieur le maire wax na ko, code bi lu mu wax dafa ne ñun conseil départemental hôpital la ñu war a agir. Donc maire yi ñoo war a agir ci poste de santé yeeg ak yooyu. Donc maternité yi ñuy def yëpp on la fait en collaboration avec les communes. Mais man dama jàpp ne texte de loi wala code collectivité territoriale wala loi su amee dañ ko war a humaniser. Voilà taxaw rek ne hôpital mooy sama compétence, donc man gaa nga ne amul hôpital damay croiser les bras. Loolu du yëf bi nga xam ne moom moo conforme ak obligation yi nga xam ne moom la ñu public bi jox. Moo tax ñun suñ biir dans la mesure où code bi aussi ubbi nañu beneen porox ndollu buy ne mun ngeen accompagner les communes si li nga xam ne moom moo nekk seen compétence comme lu mel ni poste de santé, moo tax ñu sumb lu mel ni di ko def en rapport avec les communes. Donc lépp luñ fi def commune bi lañ ko defal, parce que commune bi ñun ak ñoom ñoo àndandoo nekk benn ndokk yàlla, nag su fekkee ña fa ne dañoo nekk ànd ak ñun ñuy continuer di jàpp le président de la République. Liñ fiy def yi tamit mooy li président de la République santaane tey ñu ngi ci Mbas, yàlla naa nga nekk ci Mbas di agir ci wàllu santé. Loolu yaakaar naa mooy kii bëgg nelaw rek ak kii bëgg ñu tëjël ko buntu, ñoom ñaar war nañu mën a d' accord def benn liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Liñ fi sumb tey di ko inaugurer tey fii ci Ndiago moo nekk maternité villageoise bi nga xam ne dañu jàpp ne dafa war a moderne. Voilà man bu ma ñëwee gis maternité yi nu muy mel souvent ci commune yi dama ne il faudrait ñu méngale ko ak jamono ba nga xam ne kenn du am complexe pour ñëw fii ñu naan da ngay matt wala dara. Parce que nag dañu jàpp ne waa Kaolack wala Dakar amul lenn lu ñu war a mën a gëmal, parce que présidence de la République moom moo ne commune yi damay def communalisation intégrale, nu ñuy déggee commune de Dakar ñuy déggee fii commune de Ndiago. Donc ñun aussi ci wàllu nu ñu war a liggéeyee dañ ko war a méngale ak jamono. Moo tax ñu ne il faut ñu xalaat lu ñuy wooyee maternité villageoise moderne boo xam ne tey day am bépp jumtukaay boo xam ne tey soo demee Kaolack wala nga dem Dakar loolu nga koy fekk. Loolu lañ ci def mu nekk ay jumtukaay am dafa ne cité ay moyens, mais ñu pare nañ pour engagé pour concentré l' ensemble des moyens du conseil départemental pour jouer ça.
donc tay bi mo nek 4e maternité moderne villageoise bo xamné xalaat nañ ko gannaaw mbalaxun gannaaw ngeeko gannaaw daara mos te bu soobe yalla dañ aussi inshallah conseil départemental suñ ci d'accordé dinañu engager wat yenen ñaari dëkk yo xamné bu soobe yalla ak médecin chef dinañ choisir xol dëkk ci bëre lolu benn patch la benen patch bi aussi moy ambulance gis nañu monsieur le maire ñëw na fi ci élection yi fa leen fatilu ko mané inshallah dinañ fi andi ambulance lolu ñepp xon nañ ko ñepp dégg nañ ko maternité bi aussi digol nañ leen ko ci élection yi je pense tay gis nañ ko donc buñ ko défé entre temps monsieur le maire ak pexem andi ambulance ñu né suñu yéné duñ ko dañ koy motali comme que commune Ndiago mo waral mum ambulance bi té village Ndiago amna lañ ko jël jox ko seen mbokk yele nga xamné ñom ñoo nekk délé ñom tamit ñu soxlo donc ambulance bi dem délé tay da melni moy ambulance bi ñu leen digol fi tay parce que monsieur le maire mo ligënti ambulance entre temps donc lool aussi nek benen programme bo xamné tay amna ñu ñent ambulance yo xamné tay joxé nañ ko tay ci département bi mu nek panal nek ngeelu nek dengenew nek ndel programme bobu aussi nañ ko renforcer yeneen dëkk yi nga xamné ñu ngi ci département bi té amako ñu ñom tamit ñu jëm na bungé ba ñu am ambulance benen programme bo xamné am nañ ko aussi toujours ci walu santé parce que ñu ngi xamné walu éducation sama papa mu ngi ni tok ñew nañ fi ci yagul inaugurer fi salle informatique donc programme bobu lañu yagali tay ci domaine santé bi ñu japp né aussi amna ay jigéen yo xamné tay ay suñu walu examen prénatal dañ leen di wax pour ñu dem def ay examen gynécologique manam def ay échographie ak yu mel non ñu gis nañu bëri dañuy kité fi di dem ba ay gangenew di def échographie souvent c'est pas facile c'est un peu difficile sarat ngay dugg yoon bi day metti xam nga jigéen bi dem 8 mois wala 7 mois loolu fay andi ay jafé jafé ci lañ né ñun donc suñu ñëwé dañuy fexé ba dëkk yépp doon jéggani échographie ñu fexé ba échographie fekk leen seen dëkk ba nga xamné tay ku tok sax kërëm yalla ñaan nañ ko yalla mëno sax dem hôpital ñu fexé ba dispositif bi ñu andi ko ba sa kër mu nekk échographie proactive yo xamné dañ lay mëna consulter fofu génné résultat yi té do déplacer donc ñu commencé won ko daw def nañu benn échographie à face amna benn bu nekk à Mbos amna benen bu nekk à Ngatch fofu so xolé moy commune yi gëna sori ci commune yi tay nak jot na nak ñu dugg ci commune yi jégué yi inshallah ñu ci waxtan ak médecin chef ren ñu ngi ñu engager wat yenen kat échographie ñu ngi ñaan yalla Ndiago bokku ci ba nga xamné kenn ku dëkk Ndiago dootul demati ay gënga néw di def bo lool nak médecin après moy définir critère yi xol dëkk yi ñu sorenté mais ñun suñu objectif dal moy avant inshallah ñu fi joggé dañ fexé ba ñëpp am maternité comme ni ñëpp am ambulance ñëpp am échographie vraiment ci walu santé di rek bay bi ñu mëna atteindre ci ñom critère yi nga xamné mom la leen institution internationale wala réew mi digal ci ñu tuddu gaay wara démé donc dal loolu mo ñu fi andi won tay ñu contane bu baax nak ci li ngeen fi def parce que Ndiago gis nañu sen taxaway ci jappale président de la république Ndiago gis nañu sen taxaway ci jappale ki nga xamné mo fi nekkal président de la république yalla dogal ñun mu nekkal ñu fi tu ñu and ak mom di liggéey moy monsieur le maire Bala Sall mu nekk jeune bu dynamique jeune bu engagé jeune bo xamné président dafa am ci mom yaakar parce que ku dem ba tay ñu jël département bi yépp choisir la nga nekk HCCT au conseil de groupe territorial lolu ñu pense que teranga la tay ñun ñëpp ñun dañu bok ci génération bi nga xamné ci all wi lañu dëkk c'est vrai mais yalla dogal na amul lenn lo xamné nit mën nako distribuer ci département wala ci réew mi té mënuñ ci bok tay amna suñu mam yo xamné tay so len yow né len ku dëkk Ndiago mu ngi taxaway bankasu département yaakar na dinañ né ah lolu mom suñu ko xam mais tay ji suñu né ba am xalé am jeune am mu nek sen dom mu dem ba am lolu ci dëkk bi ba paré yëmu fa mu ñuy ñaax ñun ñi nga xamné ñun ñuko wara jappalé ci liggéey bi ñu la ñukoy jappalé lolu da ngeen ko wara gën di jappalé gën accompagner ko gën ko gungé pour mëna réussir mission ñun lepp luñ ci def rek comme nima ko waxé mboko motax ñu def ko parce que Ndiago ak Mbadakhoune ñepp xamnañu ne ay mbokk lañ suma chef de village bi suma xaritu papa la ñu am chef de village Mbadakhoune suma mam aussi amuna fi ay wëlëre donc ñun dëkk yëpp ben lañu nekk donc nañu fexé gorgorlu liggéey suñu département ba nga xamné développement kenn duko jégaani mais fi lañ koy fekk donc loolu mo néwon cadeau yi remercier ñepp nak muy jigéen yi muy jeune yi muy femme yi ñepp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci taxaway bi ci jappalé bi mais aussi nak di leen ñaax ci mbass mi nga xamné mom lañu nekk tay ba tax tay ñu organiser li ci anam bi ñu ko wara organiser ni ñu neex ñu lool nak parce que luñ doon xawa ragal moy ñu ñew mu am mobilisation mak dënd yi yoy je pense que médecin chef sax da nga xawa am kërsa diko nangu sax nak voilà donc tay suñu ñew ngeen defé ko ni li mo ñu neex li mo ñu sax ni luñu bëggoon mu démé ni donc sant nañ leen ci gërëm tañ leen ci di am yaakaar ni ci at yi di jot inshallah dina am yeen action yo xamni dañ ko def au bénéfice des jeunes mais aussi au bénéfice des femmes que tout le monde mëna sentir sen bop ci département lolu mo néwon cadeau yi gëreum nañ ñëpp sant nañ ñëpp inshallah ci mois yi di ñëw wala jour yi di ñëw dinañu dem panel dinañu dem daara mbos dinañu dem yeneen dëkk pour def action yu melni parce que lolu lañu tollu nit mom do baye ba élection jot ngay jog di wax da ngay baye ba instant bi nga xamné dara xewul nga ñëw liggéey su ko défé élection comme ni ko doon défé rek do am benn difficulté do am benn problème
donc sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñu ngi leen di remercier.